asalaamaaleykum mbokk yi asalaamaaleykum ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu leen di nuyu leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla mi dara tawul mu doole dal doole wér doole tawfeex doole ndam si réew mi ma xawoon a xat nag dama leen diggoon direct tey mais yëf yi xat ba mënu ko def moo tax naa leen bàyyil rek vidéo bi pour jégalu d'abord si loolu ndax ñëpp ngi doon xaar direct bi tey mais partie remise la incha allah suba ngeen kal ñu si suñu chaîne YouTube à partir de 19h jëm 19h30 daa ñëw si lu yaatu muy chaîne Pajtal TV Pajtal TV dañoo xawoon xat nag ndax surtout conseil des profs bi ñu war a def suba di préparer xale yi surtout ak examen yi nekk si révision yi aussi ndax xale yi doo leen teel libéré foofu nga jaar demal ñoom ba si kanam tuuti pour ñu bañ a fàtte liñ jàng mais li may dolli xale yi surtout si wàllu examen yi joxe woon naa barki démb wa saabixuuna saabixuuna ulaa'ika al-muqarrabuuna baax na jàng limu atu xale bi nga def ko si ndox mu naan si diw si buy dem defee examen boo ko mënee defal te si musulaayam kaaraangeem 50 basmala ak benn alam tara kayfa baax na aussi lu am solo la yaa raafi'u darajaati baax na bu dee da nga koy zikr mën nga ko def 360 fois bu dee da nga koy bind nga def ko 70 fois li ma kun lu am solo la aussi yaa awalu lu baax la aussi yaa awalu le premier moom nag boo koy zikr nga ko zikr mën nga ko bind lim bi nag 66 la wala 37 66 mooy limu Allaahu 37 mooy awalu alif la waaw ak laam muy 37 ñaar yi boo seet baax na nga def ko si ndox mu naan si diwu si buy def examen loolu lu baax la lu am solo lu am solo lu am solo ñuy ñaan rek te xam ni jullit amul lu dul ñaan damay wax toujours que ni ñaan mooy gàllaaju jullit la ñuy dëkke ñaan incha allah bu subaa dañu ñëwaat si beneen émission bu yaatu ñëw si surtout wàllu bind gis nga bind dafa jafe gis naa keroog kuy bind mais xam nga bind yombul xam nga tey xaatimu Suleymaan gars yi dañ koy bind mais juróom-ñaari signes yooyu mu àndal nga xam ne benn bi bu si nekk rek dafay ànd ak benn araf si salaatul faatiha mooy juróom-ñaari araf yi nga xam moo amul si faatiha te suñ borom indiwaat ko si aw man kaana maytan si suratul An'aam muy fajjashun astazahzun boobu nga xam ni tey boo doon bind étoile bi muy l'étoile à 5 branches dañu am nañu koy bindee léeg-léeg gis nit mu bind ko juutal gi nga ko juutal rek dafay lay mujj tëj au lieu mu dafay tëj kon dafa am noo koy bindee xam nga bu ngeen gisee étoile à 5 branches ni mu taxawee ni si ñëwaat yaatal ko dafa mel ni bopp bëy rek bopp bi nii ñaari béjjën yi ak ñaari kiw sikki mi mooy l'étoile à 5 branches dafa am nu mu war a taxawee kooku ñu bàyyi si xel bu baax a baax danaa si ñëw suba pour gën ko leeral naa ñëwaat si sourate Tawba aussi Tawba kaaraange la ko doy waar xam nga Tawba mooy benn suraat bu suñ boroom wàcce te àndoon basmala àndoon bismillah rahmaan rahim ndax man dama jàpp ne xëy na taw moom daanaka xeex la rek xeexukaay la ñu bëri sax dañ kii pour seen kaaraange te bismillah rahim dafa am yërmande man dama jàpp ne loolu tax xëy na dugg si loolu moom laa jàpp ma nga ko àggalee si surtout nam li naa si ñëwaat suba surtout nam la ko delloo see waaw fa la ko indee naa si ñëw suba gën ko yaatal waaw mooy la yonent Suleymaan commencé lettre ba mbindoon la reine du Saba muy lu doy waar nga xam ne loolu mboota ngi si danaa si ñëw incha allah rabbi leeral ko mais di dolli ñaan ñëpp rek di dolli ñaanal ñëpp rek yàlla gën a yaatal te wéral dinaa indi ay secret yu bëri incha allah su ak jàmm nañuy xool rek puisque yàlla moom maye na lépp joxe na lépp xewal ak ngëneel xëy na gëstoo si dul àgg léeg-léeg rek mais daañu ñëw suba yaatalaat si kàttanam
ñu ñaan yàlla dolli xewal si réew mi dolli fi dal dolli fi jàmm tey wax nit ñi lañuy gën di ñaan réew mi jàll fi jàmm te ñu bàyyi yàq ak di wax lu leerul gis ngeen ñii ñu fal ministre ak i DG ak ñu mën a ma tax ñu si bëri ñu woon seen teraanga ba noppi ne ko ñu am chômage de ñu woon seen teraanga te tey kuy renseigné wu kuy am information président ak premier ministre ñoo la information ñoo la renseignement ndax ñeneen di informé du ñun kon nañuy rafetal rek te xam ni incha allah rabbi réew mi ngi si tànk soppeeku nekku si tànk yi dellu ginnaaw déedéet jàmm dana fi am xéwal dana fi am wér dana fi am sutura dana am mais nañuy rafetal te bàyyi yaxante bi amul njariñ ku ne la yàlla bind si jëwam ala kulli ànd dana ko am nañuy rafetal rek yal na yàlla dolli sutura ak wér ba suba ak jàmm incha allah jërëjëf